بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. maa ngi nuyoo di ziar maa ngi tudd Soxna Pala Lay sopp Soxna Jaara Buso dëkk fii ci Touba Xayra 2 di waxtaan tey ci turu Soxna Saytawa Diop mii nga xam ne mooy njiital nday daara yi ci Touba Xayra 2 yëpp ñu nekk si ginnaaw Soxna Saytawa Diop. kon sëñ bi samay kàddu yëpp mën naa ne ci kàddu yi Soxna Saytawa Diop mii lay tàmbalee ci lay yem. ñu ne ngi sant bu baax sëñ Saliou Guèye mee nga xam ne moo jiite rabisa bi fii yëpp ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant ñi topp ci ginnaawam yëpp bàyyiwul kenn ku lim da ngay juum. nee na di sant nag bu baax di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko wuy si tey muy waa kër Soxna Mame Marème Diakhaté yi nga xam ne ñoo ko wuy si tey doon fas yéene lëkkale si nday daara yi. wax dëgg yàlla Soxna Saytawa Diop yàgg lool di yëngu ci daara di jàppale daara ñun ñii mën naa ni képp koo xam ne nii yaa ngi ciy dox rek ci ay tànkam ak ay jéegoom ci nga ko jànge ci nga ko mëne ba tax tey kenn ku nekk bëgg kenn ku nekk jàpp. kon ñu ngi koy ñaanal bu baax li muy sémb ak li muy yéene yëpp yàlla mottali ko ci barke Serigne Touba. nee na mi ngi ñaanal bu baax soxna yi fi teew yëpp bàyyiwul kenn nee na ku lim da ngay juum. di sant sang yu baax yi di gën a soññee bu baax it jigéen ñi nga xam ne ñoo topp si ginnaaw ñu gën a góorgóorlu ndax lépp lu ñuy def ci natt yi ak lu ñuy def ci mbootaay yi ak lu ñuy def ci puukare yi def ko ci alxuraan ji moo ko gën fuuf. kon nag mi ngi ciy soññee bu baax a baax a baax. di santit bu baax ci lëkkale bii nga xam ne lëkkale nañ nday daara yi département bi yëpp mu ngi ciy sant bu baax a baax ndax lu mu sawar la lu mu bëggoon la. ndax nag képp koo xam ne da ngay liggéey ci alxuraan ñoom ngay jàppale ndax fekk nga leen ci ndax ñoom alxuraan rek leen ñor ndongay rek leen ñor. ñuy teg weer wu dee wu nekk dañuy daje fii ci këram gi ku ñëwul sax Soxna Saytawa dina dem ba sa kër soññi la nga joxe sa àddiya ñuy teg weer wu dee juróom fukk jigéen ju ne juróom fukk ñu di ko dajale ba at mi jot. di joxe it ay carte barkeelu di ko wecci ko ñaar fukk bari na bariwut. ñuy tàllal suñu loxoot ba tey di soññi bonne volonté yi nga xam ne ñoo ne ci Sénégal yëpp ci département bi yëpp bàyyiwul kenn ngir ñu jàppale ñu. ndaxte ñun kat li nga xam ne ni mooy suñu bëgg-bëgg mooy jàppale daara yi rek di leen fóotal di leen jëndali saabu di leen jëndali yére di leen jëndali ay sàngaay. kon loolu rek mooy suñu objectif loolooy suñu bëgg-bëgg ñu ci soññee di ci tàllal suñu loxo ñëpp. di ci tàllal loxo di ko tàmbalee ci koñ bii ñu dëkk muy Xayra 2 képp koo xam ne nii borom kër nga nekk Xayra 2 te sa loxo jot ci nga mën a jàppale ndongo yi jaarale ko ci Soxna Saytawa Diop mi ak sëñ Saliou mais ñu ngi lay tàllal loxo. di ko tàllal loxo ñëpp réew mi yëpp bàyyiwuñ kenn Sénégal yëpp di ko tàllal loxo le président de la République ak soxnaam Marème Faye Sall. ndax nag ñi ngi dimbali ñoo xam ne nii ak di leen jox loo xam ne nii dañoo yor seeni làmmiñ di wax mën a wax di wax te ñii moom dañoo nekk fa ñu nekk toog muy sëriñ daara yi te sëriñ daara yi mat a jàppale lool ndax ñoom demuñu dikkuñu te képp koo xam ne nii tey jii yaa ngi ci nooflaay sëriñ daara yi ñoo la may nooflaay muy jigéen ñi muy góor ñi tukki. ndax tey su du woon sëriñ daara yi kenn du am nooflaay sa kër ndax soo xëyee da ngay jël say doom badd leen ni leen dem leen jàngi suñ demee jàngi yow balaa ñoo ñëwaat sa kër di 1 heure am na ci ñoo xam ne 2 heures. kon yow la nga xam ne nii moom lañ lay defal ci sa doom loolu mënoo ko caa def kon sëriñ daara yi amee nañ leen jukkal. kon nag na leen président de la république taxaw sëriñ daara yi buñ leen mënul di fay weer wu dee war nañ leen a gàddul loo xam ne nii tey jii day remplacer fay weer wu dee ndax sëriñ daara yi kenn mënu leen a fay. kon dañ leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ndax ñun de sunu doom yi lu ñu mën yàlla ak ñoom la bu sunu borom kër yi tukkee seen xel dal ci sëriñi daara yi kon dañ leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. waaye nag di sant nag association bi nga xam ne ñoo ñu wuy si woon tey di fas yéene lëkkale ndey daara yi di leen xam ne lëkkale ngeen ko jigéen ju baax jigéen ju am jom jigéen ju am fulla jigéen ju am fayda jigéen ju bëgg ñi mu dëkkal jigéen ju bëgg alxuraan jigéen ju maandu ndax nag dañ takk suñuy loxo takk suñuy tànk kon li ñu xam si nit dañ koy wax te ñun toogu nu jékkiwun waaye nag gis nañ ci moom loo xam ne dañ koy wax tey seedeel ko mbooloo mi yëpp
sant na ñëpp daal bàyyiwul kenn sant na leen yow journaliste bii nag di la gërëm di la ñaanal yàgg fii yokku ba yëg ko barke Cheikhul Khadim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.